bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. waaw waa après ña ngay xeex ci seen biir ña ngay xeex Youssou Niang ak Omar Sow bu Yeumbeul ña ngay dóorante. Youssou Niang ak Omar Sow bu Yeumbeul. waaw yëmbal la booy bi xale bu jigéen bi door na Youssou Niang xool leen ay waay li ñaaw na di ay waay li ñaaw na di ay waay li ñaaw na
waaw léegi mu ne am na ministre Omar Sow yow am réaction. lii moo am siège APR ñu ngi noonu xeex nañ fi xeex bu métti gaañante bu métti vraiment. dafa désolé waay. lañ naan njuumanoo sant mun a wele. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.